Idrissa taxaw ni Macky Sall dafa lajj d'abord du ma ko war a wax parce que muy man muy moom muy suñu morom sama morom sénégalais yi ñoo ñu jugé sénégalais yi jugé ñoo xam musique bu neex ak musique bu neexul sénégalais yi nga xam ne ñoo doon nekk Sénélec courant bi di dagg bis bu nekk sénégalais yi nga xam ñoo doon gis Dakar dem dikk boo gisee benn car tey bala nga gisaat beneen balale beneen rombaat du 1 heure de temps sénégalais yi nga xam ne ñoo doon am jafe-jafe ci façon boo ko mën di seet waxuma ni jafe-jafe yi dañ na mais nag kuy waxale yàlla ak foo mënti bokk di nga xam ne am na loo nga xam ne soppi ko na ci Sénégal yooyu ñoo tànn Macky Sall def ko président mais bu ñu fàtte ni Sénégalais yooyu aussi ñoo joxoon Idrissa Seck 14% en 2007 ci élection présidentielle bi mu delloo élection ñoo ko joxaat 7% ñooñu ñoo nangu collectivité locale yi ñu ko joxoon ba bu dul woon li ko PDS jàppale tey du nekk président conseil départemental du Thiès kon moom defe naa ne du moo war a taxaw di wax naan kii lajj na wala kii lajjul te bu ñu juumalee élection présidentielle ak élection législative nekkuñu ci élection présidentielle bu ñu demee élection présidentielle Macky Sall dana taxaw défendre son bilan sénégalais wax ko liñ ci xalaat bu ñu jaxase xelu nit ki